li ci biir tool mooy seen émission bi fekk baykat bi ci biir toolam di waxtaane ay ndamam ak ay jafe-jafe ñu ngi ci ànd ak Asol mi andi engrais yi ni pompe ci xob yi yu mel ni Thio plus Basis Aminolif Mixamine ak engrais araw yu mel ni T10 am doole lool ci tool yi. xarit jëndal ci produit Asol yi soo bëggee dooleel Mass Agri ndax mu mën dem visiter tool yi. Emmanuel na nga def. ça va maa ngi fi rek Mohamed. Emmanuel waxal bu baax gars yi dañ la bëgg dégg bu baax. dañ ñëwoon fii fan yi rek ci xam nga sunu taxawaalu yi ñu ñëw fekk nga def une variété de piment bu rafet. variété bi nu mu tudd. bon variété bi pour le moment baptisé guñ ko. c'est une variété bu nga xamante ne dañu gis ne am na niche de marché bu nga xamante ne bëgg na ko léegi si lañ ko andi pour introduire ko si marché bi. variété piment bi xaw na type nekk type bec d'oiseau. lan nga nu mën a wax ci variété bi est-ce que côté goût bi saf na est-ce que parfum bi tamit mi ngi ci. bon lii type Chili la. boo xoolee lu ñu gën a poussé à ce que ñu andi ko ci marché bi gis nañu méthode culinaire yu nga xamante ne yooyu les femmes di utiliser bi ñuy wax piment Sofia. piment Sofia. waaw ok donc waaw vert clair nit ñi dañ koy utiliser non pas parce que dafa saf sap mais c'est plutôt que dafa am benn goût. bu muy dégager ci togg bi en même temps aussi parfum bi dafa am solo trop. d'accord après c'est le goût piquant bi xaw a ñëw mais c'est pas très très prononcé. d'accord donc du coup loolu moo tax ñu def ko. balaa ñuy laata def dara bu ñu ko defee on a dispatché beaucoup de sacs ci biir baana yi nga xamante ni ñooy le cœur du marché au Sénégal. waaw léegi dañ ko écouler ci marché bi très facilement au contraire sax demande bi dafa toll nu nga xamante ni mënuñ ko satisfaire. parce que man kaani bi dégg naa ko mais pour jot ci semence bi mooy coow li. effectivement donc même baana yi am na ñu nga xamante ne dañ ma wax naan carrément que ni boo gisee ay paysans yu ko nangoo bay ñu noonu prêt pour l'écouler parce que marché bi bëgg na ko. alors instant bi ñu ngi discuter ak suñu partenaire bi pour lancer ko introduire ko une bonne fois pour tout sur le marché. kaani bi loolu mën a wax ci productivité bi ak lépp lu jëm ci itinéraire technique bi. effectivement bon itinéraire technique bon y a amul tellement beaucoup de spécificité par rapport aux autres piments. donc c'est pratiquement les mêmes choses. En termes de rendement bon je veux pas trop citer les noms des concurrents mais am na benn variété concurrente bu nekk fële boo xam te ne moom lañ ko mettre boobu marché bi xam na ko. mais dañu rendre compte que en termes de main d'œuvre de récolte li mun a récolter bii le double mënul récolter beneen variété parce que boobu moo gën a sew. kon bi en terme de récolte nan nga ko organiser. justement chaque semaine nga koy récolter wala lan. non chaque semaine la ñuy récolter. et en termes de récolte ça ne nécessite pas beaucoup de femmes. contrairement à beneen bi. ok parce que beneen bi expliqué nañ ma ni ligne bi rek 2 femmes ñoo koy récolter de 8 heures à 15 heures. effectivement et li nga xamante ne moo ci gën a étonnant mooy avec cette variété tu utilises moins de femmes. que beneen variété bi mais en fin de compte tu as le double de sac fii que fële pour la même surface. parce que ñuy def kaani bu sew li may wax souvent mooy suñuy dem ba récolter problème bi mooy xàmmee doomu kaani bi. justement ak xamee bu mat a récolter ak bu matul récolter. ok voilà et puis beneen effet bi mooy jusqu'à fi ñu nekk nii. le prix changé wul maanaam le prix du marché variété bi ak le prix du marché variété boobu noonu en question. c'est la même chose. d'accord prix bi dafa commencé de 500. balaa semaine dernière il était à 1200. 1200 ñoom ñaar ñëpp c'est le même prix. d'accord non on est le 11 décembre. justement pour nit ñi am une indication de ce qu'on dit mais kii nu mu def bi mu doon ak nawet bi. traversé na nawet bi correctement. bon variété bi dañ ko transplanté à l'entrée de l'hivernage. mu jànkonte jafe-jafe nawet bi yëpp. ba fi mu nekk nii au moment où je vous parle chaque fois damay ñëw naan non xam naa léegi cycle bi jeex mais variété bi di gën a régénérer di gën a ñëwaat ba fi mu nekk nii mu ngi nii. on est bientôt en fin décembre. te jusqu'à présent man envisagé gu ma ko dindi ko ci parcelle bi ça veut dire que mun na continuer waat. vraiment en termes de résistance. et en termes de tolérance des conditions difficiles de l'hivernage. vraiment ça va quoi. ok mais kaani bi su naan kaani surtout nawet. mouche des fruits. effectivement problème mouche des fruits lay taxaw nu mu comporté woo kon ci biir kii bi. effectivement mouche des fruits moom comme j'ai l'habitude de le dire ça attaque tous les piments et même les poivrons. donc li ñu protéger mouche des fruits mooy le Success APA. ok donc pour expliquer Success APA boobu noonu c'est à base de quoi matière active. c'est à base de spinosate.
c'est à base de c'est un appât bu nga xamante ni c'est des protéines plus le spinosate qui est un poison mais d'extrait bactérien, c'est biologique. Ok. Voilà. Donc mode d'action bi mooy boo ko defee ci parcelle bi la mouche parce que mouche femelle bi moom mooy créer problème bi day nen. Donc mouche femelle bu nekkee en gestation xam nga dafay vorace protéine dafay bëgg protéine. Donc bu succès appât bi nekk da koy dem foofu noonu butiner. Sauf que bu butiner y a le succès appât, y a le spinosate qui est dedans. Donc spinosate moo koy jàpp ba du nen après day dee. léegi petit détail produit boobu noonu on le pulvérise wala appât la boo xam ni c'est pas pas parfumé. Il y a deux méthodes mais ça suppose que première méthode bi mooy nga pulvériser ko à raison de 1 litre de produit dans 5 litres d'eau de pulvérisateur parce que day far aussi comme lem, c'est un liquide très visqueux. Donc l'objectif c'est pas de vaporiser mais c'est de déposer de grosses gouttes sur les brise-vents. En préférence brise-vent biologique comme maïs, comme sorgho, comme genre yooyu noonu quoi, brise-vent biologique. Nga déposer de grosses gouttes au niveau des feuilles. À chaque fois si brise-vent yi normalement dañoo war a nekk 50 mètres ligne par ligne. Boo déposer des gouttes au niveau des feuilles, les mouches vont aller là-bas. Mais le facteur limitant système boobu mooy saa yu tawee da ngay recommencer. Alors qu'on sait que mouche des fruits hivernage lay gën a soxor. Alors bañ ko defee on a vu que certes day dox mais bu tawee toujours il y a des limites. dañu jël ay bouteilles yu ndaw. maanaam tous les produits qu'on utilise. dañ jël bouteilles ñu raxas ko. On a utilisé les bouteilles def benn genre entaille petite fenêtre ci bouteille bi. ñu def un peu de produit dedans. jël benn paille pour permettre mouche bi mun a am fu mu tag. On met la paille dedans et puis on attache les bouteilles un peu partout. Le maximum nga mun a am le mieux c'est si tu peux avoir 50 ci demi-hectare c'est mieux. Comprendre nga. Ce qui fait que mouches yi dootuñu talkaan yi ils vont juste aller chercher des protéines dans le succès. et fekk spinosate mu ngi leen di xaar. de ce fait da ngay tàggoog mouche des fruits da ngay xool avant nga koy def. li nga doon génnee comme écart piment quand tu le fais da ngay gis récolte d'une récolte à une autre écart day wàññeeku ba des ay traces day dañ complètement. Machallah. Comprendre nga. Donc xam naa bouteille booy war nañ ko dindi parce qu'il y a plus de mouche des fruits là bëritul. mais peut-être ñu dox fii mu woon la benn bouteille nga gis nañ système bi ñu koy def après. léegi suñu ñëwaatee ci variété bi. Est-ce qu'il avait des besoins particuliers en fertilisation? Non. Comme li ma la wax rek on a utilisé la même méthode que ñu utilisé méthode standard par rapport aux autres c'est que ñun suñu fertilisation aussi c'est une fertilisation journalière. Donc on apporte des engrais avec un système d'injection qui consiste à mettre l'engrais chaque jour. D'accord. Et on n'a pas de boo xoolee même ni système bi demee tu as la même variété et la variété concurrente si benn porte-rampe c'est-à-dire ndox bi jàll fële moom mooy dugg fii engrais bi jàll fële mooy dugg fii y a pas de. Répéter nga opération au début à milieu et à l'extrême. Voilà avec plusieurs répétitions conséquentes. Donc c'est ça quoi donc côté fertilisation da nga ko toppatoo comme ni nga war a toppatoo une parcelle normale. Donc xam nañ rendement bi xam nañ ni ñeme na coono xam nañ ni fertilisation bi c'est pas une fertilisation très gourmande ou excessive. particulière. léegi li ñu bëgg xam semence bi kañ lay disponible. Ok donc ñun dama espérer ni balaa vers fin janvier maximum début février la semence sera là parce qu'il y a déjà des paysans qui demandent donc il faut vraiment que ñu andi ko pour que kenn ku nekk def ko toolam. Jërëjëf Emmanuel. Merci beaucoup Mohamed. C'était particulièrement intéressant. Merci beaucoup. Sama maama boy li ma waxoon gis naa sama maama boy